Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. dal leen ak jàmm beneen yoon ci chaîne YouTube bii di English Class TV ngir jàng anglais jaaree ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. leçon bi nag comme ni ma leen junjee woon ci weesu ne dañuy dem ci beneen programme muy lan English grammar bi nag mooy introduction bi mu nekk bu am solo ndax lépp luy ñëwaat ci kanam rek fii la ñuy sukkandiku ngir def ko pour nga mën ko comprendre mu nekk base bi muy leeral lan mooy grammaire anglais bi ci wolof ànd ci ak Mr. Ba maanaam introduction English grammar. di la fàttali bu fekkee abonné ko ci chaîne YouTube bi mën nga abonné bu amee solo mën nga ko like niki noonu boo amee keneen koo xam ne mën nga ko yónni mën nga ko envoyé lien bi te di partager te di commentaire aussi dina ci mbaax ndax dinañu gidi ñu mën a xam fan la ñu toll incha allah pour mën a continuer bu baax a baax a baax. lan mooy English grammar liñ ci leeral mooy côté yi nga xam ne moo gën a am doole yi nga xam ne moo ko séq lu aju ci temps yi ci boppam ci yoon bu gën a yomb wala lu aju ci type verbe yi ci boppam incha allah. comme ni ñu ko junjee woon léegi lu ñuy njëkkee muy dem ci leeral lan mooy 12 tenses yi nga xam ne moo nekk ci anglais mooy anglais dafa am fukki temps ak ñaar mooy 12 tenses mooy yi nga xam ne moo séq wax ji donc yooyu nag dañ koy xaajat 3 mu nekk 4 bi ñu njëkkee leeral muy 4 personnes yi comme que 4 lay nekk 4 te waxtu yi ci ñett yooyu ci la aju mooy li teew ak li ñëwagul wala li passé bi ñu njëkkee mooy li teew 4 present tense yi present time yi mën nga wax time mën nga wax tenses ok benn lañu bi ñu njëkkee mooy present simple bi ci topp mooy present continuous beneen bi mooy present perfect beneen bi ci topp mooy present perfect continuous ndax loolu rek la déedéet dañu naan la ci introduction bi lii mooy noo yi nga xam ne mooy l'essentiel ci temps bi nga soxla temps bu nekk nag dinañ ko def vidéo boppam maanaam leçon boppam ba nga gën ko mën a comprendre bu baax a baax lii mooy 4 yi nga xam ne moo njëkk yu ci toppat yeneen 4 yi yooyu mooy 4 past yi yeneen 4 yi nekk 4 future mais daanaka nee naa la 12 la waaye bu ñu ko liiree ba pare di nga comprendre bu baax a baax ci yoon bi lan moo tax moo gën a neex a jàpp ci yeneen yoon yi. deuxième 4 bi mooy past simple past continuous past perfect war nga xam ne bi ci des mooy past perfect continuous ndax bul fàtte léegi lu ñu wax mooy present simple fii dañu naan past simple present continuous la ñu waxoon léegi fii dañu naan past continuous present perfect la ñu waxoon léegi fii dañu naan past perfect present perfect continuous la ñu waxoon léegi fii dañu naan past perfect continuous kon da ngay gis ne même 4 yu njëkk yi ak yi ci topp nii ñoo bokk même simple gi wala continuous gi wala perfect gi wala perfect continuous gi incha allah buñ si ñëwee benn bu nekk rek dina la gën a yombal nga comprendre ko bu baax a baax a baax yii mooy temps yi nga xam ne temps past la mais nag fii duñ fi wax wala mënuñu fee leeral lan mooy temps bi dëgg wala nii lañ koy defee dëgg ndax vidéo bi loolu taxul ko jóg yi ko tax a jóg incha allah dinañ ci ñëw bu baax a baax yeneen 4 yi des muy 4 future tenses wala future time yi bu ñu ko waxee li tax ma jëfandikoo tense ak time pour nga comprendre que ne benn moo kese la ok muy future simple future continuous future perfect lan moo des muy future perfect continuous boo jëlee 4 présent yi plus yi 4 past yi plus yi 4 future yi moo lay jox 12 muy fukki waxtu ak ñaar incha allah dinañ ci ñëw benn par benn nga bàyyi ko xel bu ñu dugalee benn vidéo wala benn leçon wala ñaari leçon ci wàllu grammaire da ngay fexe nga lire ñaari yëpp ndaxte am na nuñ ko accélérer bu fekkente ne compréhension bi gaaw na mën nañ ci dugal benn leçon wala benn fan yi ñëw ñu dugal ci ñaari leçon ba ñett donc beneen type amaat lu ñuy jàngataat wala lu ñuy présentaat fii pour ñu xam ko mooy ci anglais dafa am ñaari type verbe yu ñuy wax muy regular
mooy bi nga xam ne du soppeeku gis nga couleur bi mooy dafa weex rek beneen bi mooy irrégulier gis nga ni ma ko def pour nga comprendre que ne baat bi li mu ëmb sax yooyu dañuy soppeeku bu baax a baax régulier mooy loo xam ne saa boo ñëwee noonu nga koy fekkee comme ni jant bi di fenkee ci fenkukaay bi di sooyee fa la loolu régulier la jëf jooju loolu régulier la mosul sensé waaye irrégulier mooy loo xamante ni dafay changé loolu kon verbe boo xamante ni régulier la dañu naan ci présent bi ak ci past bi kooku du sensé mën nañu seet dolli de mais jëmmi verbe bi moom li nga xam ne mooy source bi mooy root bi donc du dañ waaye bu ñu ne irrégulier mooy verbe bi ci boppam dina sensé ci depending on the times lu aju ci temps yi rek mën na mel ni ci présent bi waaye bu past bi jotee dafay mel na le wala bi future bi jotee dafay mel na le ñu bàyyi ko xel bu baax a baax donc loolu moo tax ñu naan irrégulier mooy loo xam ne taxawul benn place donc buñ ci amee exemple ci loolu pour mu gën a leer incha allah nga gën ko comprendre bu ñu amee verbe bi di to call mooy woote bu ñu ko bëggoon a dugal ci régulier pour ñu wan la rek parce que mën ñu ñëw développer ko léegi ndax vidéo bi loolu taxul ko jóg call mooy woote past bi mooy called benn participe passé bi wala participe présent bi loo ko tuddee baax na mooy called donc kon call bi ñëwoon ci présent bi ñëw na ci yeneen ñaari des muy past bi ak participe mais bu ñu xoolee go moom mu ngi bokk ci irrégulier pour wan la irrégulier nan lay soppeekoo lan moo tax mu xaw a jafee comprendre mais dinañ ci liggéey ci yoon bu gën a yomb incha allah pour nga gën ko comprendre bu baax a baax xoolal irrégulier xoolal verbe to go da nga naan go mooy présent bi past bi dafay changé complètement da nga naan went bu passé participe passé bi wala participe présent bi nga ne gone da ngay gis ne trois formes yi nu mu soppeekoo te mu ngi aju ci jamono yi loolu moo tax ñu tuddee leen irrégulier verbe te nag li ci gën a garaaw mooy verbe yu bari la ci anglais ñoo mel nii wala ñoo ko xaw a jege mais ñu ngi ci liggéey ci méthode boo xam ne moo gën a yomb pour nga comprendre ko boo koy jàng incha allah donc mais dañ la koy wanaale fii xam ne ci lii la ñuy liggéey moo tax ma ne la vidéo bi wala leçon bi mu am solo nga war koo déglu ba mu jeex nga comprendre ko dañuy dem ci beneen mbir muy lan muy bu ñu rombee régulier verbe ak irrégulier verbe fan lañ koy mujjee ci introduction bi mooy li nga xam ne mooy boo génnee verbe yi seq irrégulier verbe mu amaat trois types yooyu tim ba léegi dinañ ci jàngat ci biir incha allah benn par benn ba nga gën ko comprendre muy bi ci njëkk mooy auxiliary verbe ci yan ñooy auxiliary verbe beneen bi mooy modal verbe ci yan ñooy modal verbe waaye troisième bi mooy li nga xam ne mooy ordinary verbe ci lan moo tax ma def nii one plus waaye dama la bëgg a wan ne auxiliary verbe bëriwul ñaar la ñett bëriwul modal verbe bi tim bëriwul 5 la 6 loolu lay 7 loolu lay tolloog bëriwul ok moo tax ma def 5 plus mais ordinary verbe nag moo yenu verbe yëpp maanaam lu ëpp 3000 muy 3000 verbs in English ñoom ñëpp ay ordinary verbe lañu donc ci loolu la ñuy yem ci introduction bi loolu mooy l'essentiel bi donte ne am na yeneen yu ñu war a jàngat ci biir lu toll lu aju ci biir grammar bi wàllu tag interrogative form negative form ak personal pronoun ak lépp loo xamante ne dafay aju ci biir anglais ci grammaire bi incha allah dinañ ci ñëw benn par benn ci méthode bu gën a yomb pour nga mën ko comprendre bu baax a baax. Thank you so much for watching.